dëgg yàlla lii may wax damaa ñor moo tax ma di leen ko yónni ndax ba ma àgg ci koo xam ne dëgg yàlla li ma yónni ba ci lii toppee nag mbay diis tuddi ma kenn te dëgguma rek baatu ci kenn waaye gis ni tey daal maa ngi la yónni fi ñoom yéen ñett ñoo yow Ousseynou Mbaye ak sëñ Amma di ko tàmbalee ci Daba Ndiaye ba ci doomu Ousseynou Mbaye juróomi ko yor mu maam Jaara gis ni ko tey ma nga leen leeral ñoom ñëpp ñu ne ci bitim réew ñu ne ci biir réew mi gis ni ko tey jëkkal naa ñëpp ci wàllu soxla ma nekk ni ko loolu la war a def waaw dal na ma doon naa mag te tooguma te yére bi day am te ak li ma am day tuuti ma àgg ci soxla ci juróom ñaar moom lañ ñu daan juróom ñaar fekkee lam ko doon wéyee mën na koy wéyee waaye nag li ko mën a wéyee nag maanaam ak mooy dee dee ndax kon sax yàlla ëllëg maa ngi lay ñaan itam yoo xam ne taalibe yi ñoom ñëpp mën na jégalu yàlla ndax sëñ Saal ñu gën sax dafa daaw ndax xëy na li ma tooñ yàlla ba tax mu teg ma utilis moo tax ma bëgg ma jàppale ma nga ñu ko wax ci rajo yi suñu Cheikh Ndigal nee na képp ku ko yaakaar wala ku ko bëgg nañ ko jégalu yàlla ndax xëy na daa def loo xam ne nii moo tax yàlla di ko teg nii te kenn la yàlla jëm te teg aw tiis waaye nag dañ ko mun yaay nag liñ ci mooy ak xeetu taw ba addamaaw bi man daal li ma xam mooy ñàkk dëgg-dëgg tiit mooy ñàkk a dellu ca la nga defoon man nag li ma fas yéene ci li ma jublu xaw ma lu ma weesu waaye li ma jublu soo yàlla fasati mooy def li naqari yàlla te di ko tey waaw fi mu nii di àgg naa ci foo xam ne nii bu ñu nee julli lii la ko woon sax ma def lu ko mën naa ko lii rek dama leen a yaakaar yéen ñett ndax wa asiru shahidayni min rijalikum fa in lam yakun rajulan wa imra'atan mimman tardawna min as-su'ada an takuna ihdahuma fi shakki ihdahuma ukhra wala ya'ba su'ada kon léegi war nañu leen mën a xëy a defar ñoom ñu ko dugal seen jëmm tam ngeen def ko ci lii ma wax tam ngeen defal ma ko ci miraat ngeen xam ne maanaam maa ngi ñaan nag lu ma kenn defal ci kilifa dama ñaan ndax kilifa dama ko may am ak ñu ngi leen di nuyu di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm def ko suñu réew di Sénégal def ko ci réew yi jullit ñëpp def ko ci àdduna bi yëpp di ñaan nag waa ànd sàmm jukko yi waa Jamra ak association islamique yi fi nekk yëpp ba ci kilifa yi diine yi jot na sëkk daal Sénégal ñu am benn proposition de loi boo xam ne dañ ko yóbbu assemblée nationale ngir bu jàllee nekk loi boo xam ne dafay protéger ak borom bi subhanahu wa taala di protéger ak ay yonentam di protéger alquran jeeg malaayika yeeg mboolem yi nga xam ne ay muqaddasaat la ci diine ñu am loi bu koy protéger ba képp ku jëfati baa nga waxati wax ju ñaaw ju tegewul fenn jëme ca yooyee ñu mën laa topp ci xot ci war may lu mat a war maal ak jam ay gëm-gëmi jàmbur ndax Sénégal dafa mel ne réew mi exceptionnel la li nit ñemee taxaw ci ay rajo ki télé fii ci réew mi wax ko ci yàlla wax ko ci yonent bi wax ko ci alquran wax ko ci yeneen ak yeneen ci diine day mel ni fii rek nga koy gis li gën a bari te ñu koy defit daf leen a leer ne li ñuy ñaaj amutug ñàkk nga xam ne balaa ngaa mën a wane sa wilaaya wala sa tolluwaayal xam-xam wala sa cër faaw da ngay xuus ci nguurug yàlla gi wax ci aw ko jàngee ñu lay déglu jàpp na sañ nga ko ndax sa cër moo ni toll wala nga xuus ci àq yonent yi wax ci lu ne weng wala nga xuus ci àq alquran wax ci lu ne weng ñu koy def ñëpp daf leen a leer ne rek dara du leen ci fekk ndax lenn ci sénégalais yi dañoo tàmm sax bu ñu defee dara dañ naan du mujj fenn adduna moom amut lenn loo fiy def lu dul mujj fenn da ngaa àggagul fa muy mujj fenn rek te mooy yawma tubla sarair waaye jot na sëkk ñu am loi boo xam ne moom yooyu lay protéger ndax suñ mbiri àdduna yi nga xam ne suñu àdduna dong lay doxal lépp dañ ko ñàkk jox ko war ma ju mat sëkk takk deru réew mi am na loo xam ne boo ko waxoon jëmee ci ñoom dañ lay jàppe ko xotti war may takk der ndax lan ñoom dañoo am solo ci réew mi dañ leen a ñàkk comme ñoom niñ ñàggee réew mi naka noonu politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ka nekk ca bopp di président de la république am na loo xam ne boo ko waxoon ci moom soxlawul sax ngay jaar ci aw turam junj dong boo ko defee bañ xam ne moom ngay waxal nga teg ca kàddu goo xam ne tegg nuwut
danañu la jël toppe la offense chef de l'état jël article 80 dóor ko sa kaw ñetti weer ba juróom benn weer mën nga koo am ci kaso bi boo sàgganut ngir lan dangaa ñàkke war ma première institution te dafa yayoo war ma naka noonu kilifa yi fi nekk yépp nekk ay kilifa yu diine lu ëpp ci jullit ñi ñàkk nañ leen ba nga xam ne mayewuñ kenn ku wax ci ñoom genn kàddu buy niru lu ñàkk tegginu te kilifa yooyu nag ñoom ñëpp yayoo nañ war ma waaye seen kilifa ñoom ñëpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen gën a yayoo war ma fuuf donte ñoom it yayoo nañ war ma te yonent bi yàlla moo ko moom yilif ko moo gën a yayoo war ma lépp moom yàlla ndax mooy borom lépp ak fépp ak ñëpp kilifa diine yi nekk ci dëkk bi rek am na kàddu goo xam ne boo ko yëkkati woon wax ko ci ñoom moom foo mën a nekk ci Sénégal danañ la ndoxarti duma la ba nga màndi boo xefee sax sa bakkan mën nga koo ñàkk bu la fekkee ci dëkk ba nga ko waxee woon mën nañ laa génne ngir ne yow da ngaa ñàkke war ma kilifa gi waaye bu dee ci lislaam gi bu dee ci yonent yi bu dee ci alquran ji bu dee ci lépp lu laal ci lislaam moom mën nga caa wax lu la neex mën nga caa xotti war ma ba doyal doo gis ko naan la waw na wala tooy na loolu nag wax dëgg yàlla jot na sëkk mu jaax Sénégal su fekkoon ne république islamique moo fi am ngóor si wax waxam ñàkk teggin ji jëm ci yàlla subhanahu wa taala nagu ni fekk na mu toog ci kanamu ab juge ñu koy tudde qaadi yi mu koy laaj sa wax ji foo ko teg ndax bëgg a siiw moo la yóbbu ci wax ju ñàkk teggin ji est ce que xam nga wax ji gravité bi nga xam ne moom la làmboo est ce que xam nga ne bu dëggoo yow bokkatoo ci lislaam est ce que njuumte wëralu ko ci yow est ce que ñàkk a xam wëralu ko est ce que fàtte wëralu ko est ce que bi nga koy wax ànd nga ak sam xel li iqaamatul hujja alayhi ndax waa ji moom wax dëgg yàlla nga xam ne ci dayob réer fa réer yam fa la tàmbalee di réer ndax li njëkk a wane ak réeram rek mooy jël dum jël yàlla di ko yamaleek mbindeef ndax bu dee tàggat mala lañ koy def su dee yar doomu aadama lañ koy def kon tàggat ak yar ci doomu aadama ak mala la yam ak dul ci yàlla ndax yàlla du mbindeef ñàkk wóolu yàlla ak ñàkk koo bëgg ak ñàkk koo ragal loolu moom du dara ñàkk koo xam la rek ñàkk gi nga ko ñàkk xam moo tax wóoluwu ko bëgg ko te it ragalu ko waaye yàlla moom ko xam moom lu toll ne fepp suuf da nga ko wet da nga ko ragal da nga ko wóolu da nga ko doyloo da nga ko jiital ci sa lépp li muy wax naan yàlla amul kilifa loolu dëgg la yàlla amul kilifa parce que du mbindeef amul naataangoo amul ku muy dennandool amul ku ñu koy booleel amul ku muy àndal amul kenn ku naan ko déet adduna bi liberté ji boppam moo fi amul ñépp ci ron kilifteefu yàlla lañ nekk yàlla mooy ki nga xam ne amul kilifa loolu ak ñàkk xamam rek moo ko yóbbu ci mu di ko wax waaye loolu moom du waxi dara lii lépp nag ku ko mën a wax ba noppi dara fekku la ci daa fekk réew mi nga ko waxee nekkul du réew moo xam ne dañ koy protéger yu mel noonu waaye normalement waroon nañoo am benn loi boo xam ne lu mel nii ku ko waxati moom da nga dem répondre ci kanamu yoon li nga wax foo ko teg ñu koy wax ñii dañoo xam ne dara du leen ci fekk rek waaye lii moom ñaaw na lool ba ca kanamu yàlla